droit bi kon nag ginnaaw ñoom jàpp nañ ne nangu nañ ndax amuñu droit bu ñu ko doon tere 48 heures avant lañ ko war a tere te boobaa léegi préfet interpellé wuñu kenn interpellé wuñu kon nag meeting bi képp koo xamante ni yaa ngi déggoon alors da nga xam ne ba léegi ñu ngi koy maintenir suba nag ku yéex a ñëw doo am place président Ousmane Sonko dina teel a ñëw dina wax ak waa adduna bi yëpp ndax ni ko docteur waxee léegi mbir mi mbirum Mbàkke adduna bi yëpp ñoo ko soxla ndax président Ousmane Sonko patrimoine national képp koo xamante ni jàpp nga ne mbir mi du am jàpp na ne mbir mi du am message bu dégg da nga xam ne message bi mooy message officiel